نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام نمو نكو وهي رك لا تادي جولي dara wo tayomba fuñu invert nu ñoro toj diko xam nga ni gambe fi kinda xuñu fecca comme ça nako waxe yeah so legui dañu wara tek lu graw xam nga yo last time du lu répète listen no sa set bom nun mom lay do fi man fi sama dal amu même problème sama dal du wax dara waaw so ba même play affaire bi ñu def lu graw fi xam nga diko debo sa yomu de ya xam nga nakal dama fu dama yu mo fi lay ba chain ta ta sas wa xolam rek ñu dem ma daw nak sa baax ma sa na naw oy wal dugal mu na ko ndel wat sun ko gaf ndel wat Sas, Sas, il y a des clients. Eh, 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 Il y a des comme
ci wéri ko yéne wax ni sax la xamul man dama jom men dé yéne wax la xamul xalé la fekk ñu tek lé ngeen dégg may wax ak ñom wa nga ñoo bi ñuy dugg ci sa yarab bi yépp nga yëngal non sa bi sa mo won wër sa xalon daw diko dakk li def ni li daw diko tak man sa xalon wër sa soron na ko japp ko ñoo da nga ko wone sa fi la nekk fi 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 sa duma ko yërndu fi def ni bay mo du defo ni daw dem ne gauche droite cette sa yow non li ñoo defo ha yow magum jëm yow nga waro yar xalé tegg len ci yoon man dama la gëjë gis sa ci digi wéri koor de ñooto ci jumaaji mané xaaram ma dem séti bay mo ndek di yow ni nga nekké fi yow nga waro wax xalé bay li magum jëm légui yow soy def li xalé suñ koy def lo len di wax dara ha kon li yala ti ba taxna do day ñoo ci jumaaji ki kay da dax xalé defal bopam bu baax parce que fi kenn néw fi ci kër kenn néw fi ñun biñ tolo ci buntu kër gi lañ dégaril waaw yow magum jëm ci diggu wéri koor ñoo wara taw yedd xalé ha nga wara wo xalé tegg len ci diggu yedd état bi wax ak ñom di ngeen fogg lool di alcalde légi lan la man ma dakk ñom sas ci fecc mi ba paré di yeurndu sas fan la nek pour xay rebe wax ja gog nak ya alcalde way bi nga wowe sas ñew na ki kay bi daxé xalé ma xamna kenn dessu fi bi nga ko wowe ñew na ñewut ko ko faté wono mo ko bopam la wo ki bopam la doon wo bopam la doon wo waaw légui yow manam da nga bëggona fecc motax nga né non nga koy wowe ci fecc mi magum jëm nek di fecc bi wundir musique num boné ci wéri koor légui yow yeddu lo xalé yow sa jëmi bop nga né xalé nga fecc fekké ñu ngi fecc alcalde li nga wara yedd xalé ki ñew julli ci wul sax nga wara yedd xalé ak ci wéru koor wér bu xel wi wu ñu nek ni nga wara wax xalé bay leen li yow magum jëm ngay def li han légui señ ci bot suñ fi taxaw di def li légui yow lay wax dara du ko ci modou ngobbe kilifa mi ana nga waxat kilifa day mat kilifa yaa deg limay wax bu baax kilifa day def fi kilifa ñu ci wéru koor wér bu sel jaamu yalla dem ci jumaaji ñu ñaanal señ jabot ji yedd gaay nga won la ne ci wér wu ñu nekk ni wér wu sel wéru jaamu yalla kenn lu ci tiaxan surtout di deglu musique deglu musique sa baxu surtout ngay fecc alcalde ma ngi sedd fi ndon ni alcalde ma ngi sedd fi ndon alcalde ki de li ngay wax day dugg ci nopp bi di folé fi cheikh man li mënu mako man mënu mo bis bu nek ci biir kër gi fi nga yoy ma bo don dégga wax li nak du la dal mënu ma dëkke lolu man mënu ma dëkke lolu li may légui kay li wax di alcalde moy man kess ndon ni damay xaru man lolu dama fekk bu do wax ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salam